ngexo warutu ñoo joy dara actuellement ni parce que seeni doomi dekk am nañ matériel yépp ñoo ngi fi ci dekk bi waaw lepp luñ bëgg liggéey lu am nañ ñuko mëna liggéey normal jëratul ñi jéggani fenn waaw lepp luñ wara def am nañ matériel yi normal dañ koy liggéey waaw kon ñun ragalatuñ dara ci ngexo waaw tay nga doon xalé monsieur le maire bañ la ñëkke contacté ñu xamné estat monsieur le maire pam sobu tu fay liggéey estat bu campement ngay liggéey yow tay ban bitti nga ci ñëkke am nga doon xalé bu ñëw di jëf papa contane rek contane gu re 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 la ci am ak ciawartuma dem liggéey ji parce que réew mi bari na ay conducteur trop mais ñu seppi la yow kessé mais la carrément kay tay yow yaay liggéey estat bi lol sant yalla la waaw lol yombul man sa yombul bima teudé nelaw normal sa mënu mako def pour am fierté pour mëna téla xey waaw cette fi la mo fekk waaw parce que ma am yek yegu pour ñew liggéey liggéey bi mu jaar yon normal dem waaw bo xolé liñ fi liggéey ni xam nga né li du liggéeyu ay heure heure yu ndaw ndawaan waaw waaw lolo leer té tay ñima taxawal sa aha néna ñu xalé nga waaw néna ñu am nga ciop aha néna ñu fepp mo mëna dem ci adda bu ñëw né may safa na le transfert ñom seen xel day dal way sa relation ak ñom mu rafet ñu ko ci ay carte corps daal ko témo ci yow aha néna santé yi gëna reuy yi sax yow rek pa agressé aha tay di nekk ay ñeex ci santé yi gëna mat way sénégal yu ko tek salon fon ñeexo bu ñëwaté ci xolé yi aha ñu ñoo délo dumba ci boy boy wa lool mom deug la mom di je papa parce que man nané amna santé yu mag yu béré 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 yu ndigué waaw kon doonatuñ tamit ko xamné ni ku ndaw la man nañ na ndaw nañ nak ci ay attaque ay ki mais doonatuñ ko xamantene ni ku ñuy présenter la ci liggéey bi fi waaw ci dëkk bi parce que lepp luñ ci warona def def nañ ko ci suñu djégo lepp ba mat sëkk def ko ci yeneen dëkk yi waaw déssé luñ ben dëkk dara ci suñ cadre liggéey parce que ku joggé Dakar waaw ñew sant ci ngexox tok ngexox dalal ma def ma seen dom kon suma fi liggey damay am fierté bu re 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 77 122 90 70 di je papa 77 122 90 70 ndour et frère day liggey ay toj bâtiment daniel bâtiment sax dañ koy def waaw dañuy niveler ay terrain dañuy gas ay bassin ay piscine dañuy défar ay tali électrique dañ koy défar yoy yépp dañ koy défar di je papa lépp lu ci way bëgg soñu wowe contacté ñu dinañ la ko défaral ni mu jaar yoon défal le prix yu jaar yoon tamit taxi waaw lool daal la amon lu may lancer message di wax tamit jeunesse bi nañu gor gor lu wat ci jang métier waaw nañ ci gor gor lu wat bu baax di je papa suma la waxé né le petit mbaw la doon doxé ba gédja way di jang ji métier ba gédja way di jang ji métier dija papa lol xalé legui defatuñ bo petit mbaw sori na des fois ñuy langay otambalit kon tay man naane li ni du sens mérite la waaw parce que dañ ko tarbiyu te métier dañ koy tarbiyu waaw ak bayyi sa nday bayyi sa bay dem ci all bi diko jang métier conducteur nekul lu yomb nit ñi nak legui nak métier dañ koy jappé lu yomb lo xamantene ni dañ lay seen ngay dem rek ñu japp ne sa métier bi dafa yomb ñu bari ñoo ngi may contacté pour li ci bëgg dugg mais lima leen di lancer message pour ñu xam ko moy ñu mëna genn seen kër dem tumu ranké wu ci all bi fi ngexox lek na fi sombi bu amut sukar fi ngexox tay fuma taxaw laaj plateau ginar tek ko dañ makoy jox waaw waaw motax mané muñ mo am solo waaw muñ mo am contane na begna ci liggey ci sama dekk waaw liggey bi yombul ko mu ñaani way di doon fa do ma def parce que non xamo garab lu mu garab ando aha xamo garab lu ko fi sante du lepp lu ñu buggi dede yalla sutural le dekk ci yeen yermande way dekk le ci liggey yu tay ak do aha kenn ku ne xamna ni setal le lo xamantene bañ koy jëbut fekke wo la ka jëbut fekke wo ni do wara jaat ci kaw sepp ko tek ko nele wa lol mom dama la ci rassurer ne lol du mom du lu yomb parce que suñu ancien conducteur yi nga xamne ñom ño nekkon ci métier bi lol jankonté nañ ci ak lu né da nga daan bu ma sax ab garabu guuy ba mu teud garabu guuy gi delo wat
waaw lool man lool man teg naa ci sama bët. da ngay def lan. buux garabu guy ba mu tëdd mu delloowaat la. des fois nga ju ab. loolu alus. waaw. keraa noonu si mu ngi ca Maka. tiim na kaaba gi ñaanal ma. moom moom ma njëkk a expliqué waat de conducteur la. waaw nee na ma am na garab yoo ma ne. da ngay buum ba yaakaar ne tëdd na. mu jógaat ñëw fekk si waat la. DJ Papa nga jubab janj dem bay teg sab lampe pour dagg. machine ba fay. moo tax métier bi métier bopp la. moo tax métier bi métier bopp la. waaw yooyu yëpp léegi xale léegi. DJ Papa. léegi xale léegi xamuñu loolu lépp. waaw ñun nag ay xale lañ mën nañ ne de mais dañoo yeroo ci mag ñi te déggaloon leen. moo tax loolu ñu ci xam ak néew ñu xam ko si. waaw loolu la demee. DJ Papa. waaw maa ngi lay remercier DJ Papa di la sant di la gërëm ci taxawaay bi nga taxaw fii kam maa ngi xox ñëw parce que tamit yow doomu dëkk bi nga te dëkk bi lépp loo xamante ne moo ngi yëngutu da nga ciy taxaw bu baax a baax a baax lépp loo man nga def ko si waaw ba pare ñoo ngi la ciy sant di la si gërëm di la ñaanal tamit sa télé bi yàlla na ko suñ borom ful mu doon i télé nga bëri employé normal yoo xamante ne da nga leen di jël di leen fay comme ni ngay def ci xale yi parce que maa la gis fan yi ay xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi ñëw di def stage yow nga leen di tàggat loolu noonu fierté ngeen xox la waaw te yëg-yëg bu rëy bi ma si am noonu dama si contente parce que man képp ku ma gis man ngay entraîné ay nit di leen dimbale di leen fabriqué di leen defar pour ñu am xam-xam rek damay xaritoog yow parce que man loolu laay dox waaw man loolu laa xam loolu laay dox waaw. boo xoolee kamma fi ma fi ñëwee yàggul waaye ber naa fi ay nit yu bëri. jërëjëf. waaw. kenn du yow. yàlla gudd sama cop tey jii albi yow kutuma ca boo ko daanu gën leen rajo kat baa ma gis ma dem ba ca wax ba yaa dem ba ca wax ba. jërëjëf. jërëjëf.